ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Likzo TV ginnaaw ba kooku nga xamante ne bii moom la ñu wooyee Mbathio Ndiaye fan yee ñu jàll dafa porte plainte benn xale bu jigéen boo xamante ne bii mi ngi wuyoo ci turu Daabay Bare moom mu porte plainte nag démb nag Mbathio Ndiaye ci boppam dafa jot benn plainte boo xamante ne bii mi ngi jógee ci ex jëkkëram boo xamante ne bii ñu ngi ko wooyee Mame Baye Ndiaye ginnaaw ba li tax mu porte ko plainte mooy Mbathio Ndiaye dafa jël benn montre oram ak xaalisam bu takku ci xaalisam ginnaaw boobu ñu jógee ci yooyu nag nee nañ Mbathio Ndiaye instant bi ñi ñuy wax ak yéen ma nga ca fële nga xamante ne bii mooy Numbu Sine brigade des mœurs bu ñu ci jógee nag ñu dem ci kii nga xamante ne bii mooy Amzo Zozo kooku nga xamante ne bii temps yi moo nekk ba États-Unis nit ñi nag ñu ngi koy wooyee borom ñaari tur yi lu ne ñu ngi ko koy wax Amzo Zozo moomu nag mi ngi génn di wili pande nit ñi ku nekk mi ngi lay laal na fi Modou Lo laal na fi Boy Niang laal na fi Pape Moussa Sonko laal na fi keneen ak keneen Amzo Zozo moomu nag bi mu génnee ba dal ci kii nga xamante ne bii moom la ñuy wooyee Fat Mbacké moom ku ko xamul ku nekk dégg nga ko bi mu dalee ci kaw Fat Mbacké nag Fat Mbacké dafa génn avertir ko menacé ko wax ko ne ko soo ma bàyyiwul woykat bu mag bi dinaa wax lan ngeen seq mais woykat bu mag boobu nag moom la gars yi xamul mooy kan lu tax mu ne ko soo ma bàyyiwul dinaa wax woykat bu mag bi lan ngeen seq ginnaaw ba bi mu ko waxee loolu nag après Amzo Zozo dafa commencé di seral affaire yi ba mu sedd loolu nag moo jaaxal sénégalais yi kenn xamul lan moo tax Fat Mbacké wax ko loolu ak lan moo tax Amzo Zozo di commencé di seral naan Fat Mbacké sama rakk laaj ay baalu na ma àq ma baal koog te kenn déggul fu Fat Mbacké taxawee ne ko baal ma àq loolu nag moom moo lëmbee réew mi fi mu toll nii lan moo tax mu naan ko woykat bu mag boobu soo ma bàyyiwul tamit dinaa wax lan ngeen seq loolu moo jaaxal gars yëpp gars yi nag lu ci nit xam lu nekk na ko bind ci commentaire yi ok merci sama gars yi wasalaam